salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñi nga xam ne da ngeen a baaxoo ànd ak BDTV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication tey jii nag ñu am gan goo xam ne gan gu tedd la di sunu wayjur di sunu sëriñ di sunu soppe di sëriñ Ahmadou Bousso xalifa sëriñ Balla Bousso Njaareem sunu borom dogal mu ñëw tey jii nemmiku ñu waaye nag yàlla dogal muy doomi soxna wëlbatiku jàng alquranul karim jàng xam-xam gëstu itam gëstu yu xóot ci wàllu faj ak ñaan donni ko ci ay wayjuram di ay maamam ci Mbàkke ak Mbusoobe waaye ci biir Sénégal ak fu bari ci réewi Afrique mu am nag yërmande ci askan wi di yëngutu ci faj ak ñaan ci fànn yu bari waaye am ci ñett yoo xam ne gis na ne ñoo gën a sonal askan wi mu dem ba ci sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Seex Muhammadul Basiir xalif général des mourides gaaral ko ngir jaayanteeg sëriñ Tuubaa fas ci yéene dimbali askan wi ñetti jàngoro yooyu ba ca gën a ràññiku moo di jàngoroy Kajoor nee na ak nu mu metti ak lu mu yàgg képp koo xam ne am nga ko te ñëw ci moom dina ko faj ci diir bu manqué ayu bis ñeenti fan juróomi fan juróom-benni fan gën gaa bari incha allah di nga tàggoog moom. nee na itam feebar boobu ñuy wax feebaru sëqat su bon si ñuy wax tuberculose lu mu yàgg ci yow ak lu metti bu ko sun borom dogalee ba accès ci moom dana ko faj ci diir bu néew. nee na itam képp koo xam ne da nga am feebaru rab ak lu mu metti itam boo ñëwee ci moom incha allah dina ko faj ci diir bu néew. lii yéene gum yéene nit ñi jàmm tax na mu dem ba ci sëñ Muntaxa feddali ay jaayanteem ak moom fas yéene dimbali taalibe Sëriñ Tuubaa yi loolu moo tax bi mu agsee ci ñun nu war ko jox suñu micro ngir mu nettali nu ndigal lim amee ci sëñ bi ak jaayante gi mu jaayante fas yéene dimbali taalibe yi ci ñetti xeeti jàngoro yooyu ak yeneen yu bokkul ak ñoom tam di ko faj waaye ñett yi nag la koo tànn ngir fas yéene jaayante dimbali askan wi ngir xam na ci seen i coono sëñ Ahmadou ñu ngi lay nuyu di la siyaare. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. maa ngi nuyu ginnaaw sama sëriñ sëñ Muntaxa Mbàkke di sama sëriñ di sama xarit di sama soppe ci moom laa dem ba am ci moom digal pour def dimbal ci jaamu yàlla yi ci xam-xam bi ma suñ borom jox yi ci des ma gëstul ko sama bopp muy bi ci njëkk di feebaru xel ak bu man di doon mooy presque rab yi raba leen koy jox yi ak nu mu demee rek mu dee feebaru xel bu dikkee naa ko faj bu dee hémorroïde muy bi ci biir ak bi ci biti yëpp bu ñëwee li mu lay jox doo naan doo maq danga ciy toog képp ñeenti fan ba du weesu juróomi fan mu wér incha allah ba fawoo bi ci des di tuberculose sëqët su bon si moom itam dama koy faj te lépp alxuraan laa koy faje du weesu ñeenti fan wala juróomi fan incha allah rabbi kon nag maa ngi wax bokki taalibe yi bokki jullit yi lii dama ko def ngir yàlla pour jaamu si yàlla ci jaamu yàlla yi moo tax ma wax ko ba sëñ Muntaxa Mbàkke yéegal ko ba am ci ndigal moo tax ma toog fii dikk fii ci cabinet Baye Diagal def communiqué yi pour dimbali ci doomu aada yi. waaw képp ku bëgg a ñëw sama kër maa ngi nekk ci wetu tookër bi ci kër Morja pharmacien maa ngi ci ko étage bi boo dikkee sax da nga gis sama oto bu gaari ci buntu kër bi BM bu weex la waaw kër Morja pharmacien sama numéro téléphone 76 880 62 90 76 880 62 90 képp koo xam ne woo nga ma ci numéro boobu danga ma jot duma ko tëj saa su ne waaw képp ku ñëw sama kër itam nag moom à partir de 10h30 lay doon 11h bis bu set incha allah rabbi